tey nag damaa xëyee jëmm ji di Mansour Sy Djamil Mansour Sy Djamil borom gëmmal dóor borom xippil dóor borom Macky Sall defal loo bëgg a def noonu la looy waaj a def noonu la donte sénégalais yaa ngi dee donte ñu ngi disparaître donte ñu ngi jaaxle bay jaar ci ndox mi di dem extérieur di dee ci géej gi loolu sa yoon bu mu ci nekk loo bëgg a def defal loo bëgg a wax waxal gëmmal dóor xippil dóor xoolal dóor dal leen ak jàmm ci chaîne bi di IYAT TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di rafetlu ànd beeg chaîne bi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen man de li tax may wax ci Serigne Mansour Sy Djamil démb damaa gis ziar bi nga xam ne amoon na fële ci Tiwaawoon bi mu jëlee kaddu bay wax di tagg lenn ci membre gouvernement ba fa teewoon damaa gis ne ña fa toogoon ñëpp dañoo ànd ak gàcce damaa gis ne ña fa toogoon ñëpp bëtub xeebel lañ koy xool damaa gis ne ña fa toogoon ñëpp bëtub nit ku ñàkk crédibilité mooy wax lañ tooge woon ndax wax na ba daaneel kenn néew ko kenn néew ko wax nga dëgg kenn tàccuwu ko kenn joxu ko benn importance ci li mu doon wax ndax lan jaay ak leeram jënde ko lëndëmam tax jaay leer jënde lëndëm day nekkul ne àllaaxir rek la am adduna bii ngay jaay sag leer jënde ko sag lëndëm waaye nag ci adduna bii di nga gis ne day man na ma meloon par rapport ak léegi nit ñi day tegatuñ ma fenn boo ko xamee soo ko xamul te sax dofut jënd jëpp ko xam na ko ndax koo xam ne boo daan wax nit ñaa ngay tàccu nit ñaa ngay saraxole ña nga naan tey nga wax ba daaneel kenn sofal lu la xorom war ngaa xam ne sa jëf rafetul war ngaa xam ne sa jëf baaxul war ngaa xam ne sa jëfi démb ñaaw na ndax kilifa diine day bu demee ba am fit taxaw ak buurub àdduna mu wóor ko wóor yàlla ne buurub àdduna bii ay fitnaa ki coono ak naqar ak tiis képp lay teg aw askanam mu sañ a taxaw di ko jay sañ a taxaw di ko xambu sañ a taxaw di ko influencer naan ko gëmmal dóor xippil dóor xoolal dóor te day bu ngeen xoolee ziar bu mujj bi nga xam ne moom la Macky Sall mujj def fële ci Tiwaawoon keroog bu mu jëlee kàddu yooyu di jooy yoo xam ne da leen di wóor yàlla ne ñëpp ñoo xam jooyi tappalekat di nga xam ne kii kuy tappale la mais jooyu ak ku fenn mu taxaw naan Macky Sall man de damaa tëbee Benno Bokk Yaakaar dal ci yeewu askan wi mu tàng jër ma tëbaat fi ne maa ngi ci jaww ji loolu mooy Macky Sall fi ne capté ma maa ngi ci jaww ji ma lay laaj ndax sëñ bi jaww jooju nga waxoon fa nga nekk ba léegi yaa nga fa ba léegi wala cëppeelu nga wala boo cëppe te tamit boo cëppeeloo fan ngay cëppeelu bëgg naa la koo laaj ngeen nekk kilifa diine yoo xam ne day tax ngeen Sénégal kenn respecté tout kilifa diine yi damay wax ne yéen ñii wax naan Ousmane Sonko tax na kenn respecté kilifa diine yi waaye yéen lenn ci kilifa diine yi yéen a tax ba Sénégal benn ndaw faaleetul genn kilifa diine ngeen baal ma ci kàddu gi ndax dañoo gis ñoo xam ne dañuy wuyu ci kilifa yi diine non seulement mbooloo mu bari moo topp seen ginnaaw fii ci àdduna yaakaar leen ci àllaaxira aussi ñu yaakaar leen tey kooku de boo demee bu mënoo koo tinu ci tiis wu ko benn nit di teg damay jëlale yowmal xiyam te Mansour Sy Djamil damay wax ne yow da ngaa bett Sénégal da ngaa wor sénégalais yi ndax Sénégal dafa am fu ñu la tegoon foo xam ne yàlla rek moo taxoon ñu teg la fa ak sa barke maam foofu nag kenn wàcce wulu fa yaa fa wàcc sa bopp ndax xam nga li yàlla wax ci jay burub àdduna xam nga li yàlla wax ci wax dëgg burub àdduna mais nag gis ngeen ne payug Macky Sall moo leen gënaloon payug yàlla ngeen sacrifier askan wi di jay Macky Sall di ko wax lu nekk tey Macky Sall bari na ay ñaawteef yu mu doon def ci réew mii wallahi c'est grâce à kilifa diine yi ñoo tax mu gën ci am fit ndax boo demee ba yow ki la boot war laa roganti war laa iir war laa aar dem ba sañ laa sànni ci xaj yi ñu di la lekk kooku yow fan nga jëm fan ngay daw dem damay wax ne lenn ci ay kilifa diine ku ci mel ne Mansour Sy Djamil mii ku ci mel ne Ahmed Khalifa Niass mii ñoom ñaar ñoo tax ba Sénégal kenn joxatul benn worma kilifa diine ndax na gis nga nit sa wax mën nañ la cee jàpp mais mën nañ la cee bàyyi donc nit ki lépp looy wax demal ba xam ne dëgg rek moo ko lal waaye di wax ngir sa poos di wax ngir lu neex nit di wax ngir sa ngir maanaam jàpp na yow ki ngay waxal nii day toog ci nguur gi jusqu'à la fin du monde du fi mas a jógee démb de ku la gis bi ngay wax dina xam ne da ngaa yenu gàcce boot gàcce wuuf gàcce di waxee gàcce te loolu day kenn yóbbu tegu la ko yaa ko teg sa bopp ndax jaay sa ngor képp te jàpp naan de ba ngay tedd Macky Sall xamagut ne dina mas a nekk président de la république waaye fàtte yàlla ak ñàkk wóolu yàlla ak ñàkk bëgg askan wi képp tax ngeen ne di sacrifier
réew mi jaaxle ñëpp na ci ay situation yi difficile ngeen war a wax dëgg buurub àdduna bi ngir mu dellu ginnaaw ci li mu nekkee ngeen di ko influence di ko dolli di ko gën a jàll ngir muy gën a defi ñaawteef. man kon bu ngeen gisee ñuy wax kilifa diine kilifa daa ci politique wala ma dégg ñuy wax mbirum religion ci politique man damay am lu ma naqari Ousmane Sonko mii ngeen wax salafiste ak Diomaye mii ngeen naan salafiste lañ man day salafiste bu baax wala sax chrétien bu baax moo ma gënal koo xam ne da ngay wuyoo ci kilifa ak diine te doo jëf-jëfu jullit ndax day keroog seen deuxième dialogue bi amoon fële ci Diamniadio gis ngeen kenn ci ndaw loo xam ne mën naa ne bokk na ci ña fa gën a nekk tout tànk en plus nekkul jullit muy chrétien nekk nit ku digne nekk nit ku dëggu wax fa dëgg Macky Sall goo xam ne nii keroog sal bépp doon riir fu Sénégalais nekk ci àdduna te gis ko kontaan nga ci moom ñëpp ko doon sant ak gërëm ndax loolu la Sénégal yi soxla woon te pourtant day sal ba ña fa toogoon ay kilifay diine nga fa kilifay aada nga fa gis nañ fa kilifa ak diine goo xam ne dafa jóg soppi aayab yàlla ngir bëgg lu neex Macky Sall kon dañuy wax ne gis nga mbirum gouverner mbirum jiite ça n'a rien à voir ak mbirum diine ak mbirum tarix ak mbirum nangam xam lan lañ soxla nga jub am ngor am dignité bëgg saw askan lii mooy l'essentiel bi mais li ci des lépp ay mbir la yoo xam ne pour tegal nit ki ndëgg sërëx la pour di ko politiquer mais yooyu du jàll ak Sénégalais yi ngir yàlla lii tire leen ci leçon ngeen xam ne yàlla rek mooy yàlla te nguur de ci loxo yàlla nekk bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir amul benn nit bu mën a fal amul nit bu mën a folli dëgg la nag yàlla lépp lu muy def ci doomu aadama la koy jaarale mais fekk na mu ne kun ba noppi doomu aadama yi soo ko mën a jaar ci li nga xam ne maanaam mooy ndigalal yàlla lay par A ou par B. kon nag li mu leen di xamal mooy Serigne Mansour Sy Djamil xoolaatal soo toogin te sax béy wéy na mbuus béy moom wéy na mbuus ndax fi mu toll nii moom Macky Sall ku ci jaare woon baax fa ngay jaare baax ba faaw mais ku ci jaare woon yàqu fa ngay jaare yàqu ba faaw dégg naa la ngay tagg ay ministre naan ay ñoo boo ko nekk fii ñoo boo ko nekk faa ñoo doon wax lii ñoo doon wax laa loolu yëpp c'est pas le plus important li ëppoon solo mooy nga waxoon ak dëgg Macky Sall mais foo génnee di jay Macky Sall Macky Sall defal lu la neex Macky Sall rayal Macky Sall jàppal tëjal Macky Sall defal lii defal laa di dugal askan wi ngir yàlla di ngir maanaam seeni coono yow xeeb nga ko may wax ne képp ku la xam day démb bi ngay wax bu la xoolee dina xam ne dawoo waxee nii képp ku la xam démb bu la xoolee dina xam ne gàcce rek ngay waxee parce que nag kenn teguloo kurul teg ko sa bopp ndax jaay sa leer jënde ko lëndëm jaay sa leer nag mooy lan mooy cër bi nga amoon ci nit ñi yaakaar gi nga amoon ci nit ñi cofeel gi nga amoon ci nit ñi lépp dañ ba set wicc c'est à cause de alali àdduna loolu mooy jaay sa leer jënde ko lëndëm tey jii de booy wax Sénégal duñ la xamee ganaar guy sab kenn lijjantiwu la parce que nag boo fàttalikoo tut di nga xam ne yow mi day ku Sénégalais yi bàyyi woon xel nga ku Sénégalais yi waggaroon nga ku Sénégalais yi joxoon cër nga ku Sénégalais yi doon déglu nga mais tey jii nii kenn déglootu la kenn faaleetu la kenn nawu la kenn nawlootu la kenn gëmu la kenn lijjanteetu la dëgg la nag kenn mënu laa teree wax parce que ci ngay dox mais nag na la wóor ne nit ki mën naa wax ba ñàkk cër mais mënut a waxaat ba am cër bul sonn mën ngaa wax ba ñàkk sab cër mais mënoo waxaat mukk ba amaat sab cër te olof Njaay di wax ne képp ku wàcc ab ànd boo dem fekk ca borom te yéen da ngeen a wàcc seen ànd kilifa diine daa war a suuraale lu baree bari koo xam ne ñi la yaakaar wuñu la àdduna dañ la yaakaar àdduna ak àllaaxira kon bu ñu amee jafe-jafe ci àdduna li nga war a def mooy génn jàmmarloo ka leen ko teg wax leen dëgg goo xam ne dëggug yàlla la te dëgg de kenn moo ko yàllaa ko moom te koo ko wax mu xam ne wax nga ko dëgg waaye ko sañ a taxaw ak buurub àdduna di ko jay naan ko yow de yaa fi war a def lii yaa war a doxalee nii tam wóor la wóor yàlla ne ndaw ñu sonn nañ mu wóor la wóor yàlla ne ndaw ñaa ngi dee mu wóor la wóor yàlla ne ndaw ñaa ngi disparaître ndax réew mu metti te ki leen ko teg yaa ngi jàkkaarloog moom te kenn amul possibilité jàkkaarloog moom te yow am nga ko au lieu que nga wax ko dëgg nga taxaw fa naa ko gëmmal dóor defal lu la neex waxal lu la neex yow de xam nga ne Sénégal yi mere nañ la mere mu toll ne miñ mere woon Macky Sall ndax Macky Sall day keroog bi muy génn fii ci réew mi au lieu que Sénégal yi di jooy wala ñu koy au revoir déedéet dañoo taxaw di ko daggale ay saagay ndey te loolu day jàppal ne képp koo xam ne daan nga ko wax loo xam ne day tax mu gën a sonal Sénégalais yi yaa nga ci biir képp koo xam ne da nga doon jàppale Macky Sall ngir muy gën a noot Sénégalais yi jàppal ne yaa ngi ci biir Macky Sall day dem na waaye yóbbaale lu ngërëmal Sénégalais yi
ak képp koo xam ne daan nga wax ak moom ci loo xam ne day tax mu gën a lor Sénégalais yi na la wóor na yaa ngi ca biir mu nekk loo xam ne nag nit ku nekk war na ko bañal boppam jërë ngeen jëf sant nañ leen